أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم فتبارك الله mbokki àdduna ñu continuer rek tabarakallahu ci suñu firi téere bu jàdd bi di taalimu mutaallim ñu koy firi ba aski ci wa fii ma yurisu nisyaan bu ngeen jàngee téere bi incha allah dinañ leen ci wax lan mooy tax ab jàngkat di fàtte lan mooy tax yow miy jàng fàtte di la yomb lool te ñëpp xam ne ab jàngkat fàtte baaxul ci moom faslun beneen bi fii maa yajlibu ar-rizqa li nga xam ne mooy ñot di sa wërsëg li nga xam ne dafay tax sa wërsëg yomb noo koy amee te day tax mu lew lool tabarakallahu boo jàngee téere bi incha allahu taala dana leen ci yow wa maa yamna'uhu lii tax doo am wërsëg lii tax doomu aadama wërsëgam xat incha allahu taala boo jàngee téere bi dina leen ci yow wa maa yaziidu ak li nga xam ne dafay dolli fil umri ci dund doomu aadama li nga xam ne doomu aadama bi bu ko fonkee yàlla mën na ko may gudd fan yàlla nañu ko yàlla defal incha allah su ko defee loolu téere bi incha allahu taala dina ko jàngale wa maa yanqusu ak lépp loo xam ni doomu aadama bi bu ci nekkee mën naa ko gàttal aw fanam yal nañ ci yàlla boole musal fa tabarakallahu bu ñu jàngee téere bi incha allahu taala dinañu jàngal lan mooy gën a sabab ci lay gàttal fanu doomu aadama kon xanaa mbokk yi téere bi jar na jàng xanaa téere bi bu doon lu ñuy jënd tabarakallahu di ko wecc ko lu seer téere bi kon kuy ndaw waaye kuy mag képp kuy jullit te bëgg lu baax kon war ngaa bu téere bi jàng yàlla xam na ko njariñ li téere bi làmboo rek moo tax ñu fas yéene pour commencer waaye am na yeneen i téere sax yu ay kilifa di sàkk pour ñu firi ko waaye bii moom njariñ li ci nekk moom kéemaan la fa tabarakallah kon na ko ñëpp topp faslun beneen bi fii maahiyatil ilmi lan mooy dëgg-dëgg xam-xam xam nga ne woon na la mooy premier bunt bi ñu ngi dugg ci bunt boobu wal fiq yi ak lan mooy fiq bari na ko naan diw daa dégg fiq wala diw kat faqih la faqih mooy koo xam ne dafa dégg fiq wa fadlihi ak ngëneelu xam-xamu fiq xam-xamu fiq ngëneel li mu làmboo insha allahu taala bu ngeen toppee téere bi dana leer nañ ci yéen léegi nag dafay am xadis boo xam ne sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax di talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin mbokk yi xadis bi xadis la boo xam ne doy na sëkk ab darsu danaa ko leeral nag ala sabilil iqtisaar danaa ko leeral ci yoonu gàttañlu ba pare faram-fàcce ko nit ñi mën koo dégg ci déggin bu jige lool mbokk yi yonent bi alayhi salaam dafa ni talabul ilmi sàkku xam-xam faridatun farata la ala kulli muslimin ci bépp jullit bu góor wa muslimatin ak jullit bu jigéen fa tabarakallahu yéen waa daara ji loolu buñ leen ko laajoon li ci yonent bi alayhi salaam wax pour ngeen tënk ko firil naa leen ko ci olof ngeen dégg yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam sàkku xam-xam farata la ci jullit bu góor bu mu mën di doon ak jullit bu jigéen bu mu mën di doon loolu nag mooy jullit bi xaraam na muy def benn jëf lu dul def caa xam la ca yàlla wax wala yaxillu daganul li mukallafin ñeel mukallaf an yafaala muy jëf fi'lan benn jëf xatta yaalama lu dul def caa xam xukma allahi atte bi yàlla fii ca jëf-jëf loolu mooy firi li nga xamante ni mooy xadis bi boo demee dama dem ba xamoo lu yàlla wax ci jëf ji nga ne ma jëf yàlla nee na tabaarakallah amagoo lay wa yasal al ulama demal nga xool ustaas bi nga dëkkal ci kër gi nga ni ko lii ma nar a def lan la ci yàlla wax ak beneen doom booy laaj rek xoolal ku am xam-xam nga laaj ko boo demee bay laaj masala xoolal ku am xam-xam nga laaj ko ak ku mën di doon waaye nag boo demee bay roy bul gis koo jëf rek roy ko wa yaqtadi boo demee bay roy na nga roy bil muttabiina ñi topp li sunnati nabiyina ñeen sunnay suñu yonantu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kon lii mooy firi xadis bii léegi nag boo demee dem ba nekk mag ndeysaan xamoo say farata xamoo faratay julli xamoo faratay njàpp
bul ni kan man bi ma nekkee ndaw jànguma kon jàng paase na ci man déedéet jàng du paase ci kenn minal mahdi ilal lahdi sang bi ne jàng doomu aadama mi ngi war a commencé jàng bi ñu ko tëralee ci version ba keroog ñu koy dugal ci kuusu bàmmeel fa tabarakallah kon xadis la boobu dañ koy gàttal léegi nag moom borom téere bi mi ngi indi ak firéem ci xadis bi di ko gën a faram fàcce mu ni i'lam na nga xam annahu ndeke lii mbir tey mbir laa yuftaradu duñu farataal ala kulli muslimin ci bépp jullit talabu kulli ilmin mu sàkku bépp xam-xam bu Oustaz Mouhamed Ndiané imam Cissé kat di nga sàkku mboolem xeet xam-xam yi te dëgg nag Oustaz Mouhamed yaa ngi sonal imam Cissé ndax imam Cissé kat mënta dem jàngi maçon dem jàngi tailleur dem jàngi mécanicien dem jàngi français dem jàngi alquran tabarakallahu dem jàngi métier oto loolu imam Cissé mën ko kon kay lim man mooy tabarakallah jàng benn xam-xam rek fas yéene suivre ko góorgóorlu ba maîtriser ko nekk ja baa mu jàng ñaari xam-xam rek góorgóorlu xam ko fexe ba maîtriser ko nekk ja baa mu jàng ñetti xam-xam rek di ñetti métier góorgóorlu ba xam ko nekk ja waaye boo bëggee boole xeeti xam-xam yëpp nag dootul mën a dee nekk kon laa yuftaradu ala kulli muslimin talabu kulli ilmin loolu mënta nekk du farata kon lii farata wa innama na nga xam ni yuftaradu dañuy farataal alayhi ci jullit bi talaba ilmil xaal talaba ilmil xaal mooy xam-xam bi méngoog sa jamono nga sàkk bu yàlla dogalee kay jàng nga laxdari jàng asmaawi xam nga say farata yàlla dogal nga am soxna commencé am njaboot war nga góorgóorlu ba xam boo xëyee booy jaar ba jox sa njaboot lu ñu dunde war ngaa góorgóorlu ba boo xëyee am loo jox sa njaboot nag lu mën a dunde loolu mooy farata ji waaye nag bu mu la tee gëstu say farata bu mu tee itam loo xamul nga dem laajte ko ñi nga xam ne yaakaar nga ne boo leen ko laajee ñu xamal la ca yàlla wax ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam nee naa nag mbokk yi tabarakallahu ñu ngi dund jamono joo xam ni tabarakallahu laaj sa mbiru adduna loo réere ba leeral la ko moo gën a yomb ci ñu bari laaj seen mbiru diine loo xam ni réeral nañ ko pour ñu leeralal leen fa innahu naka lii mbir tey mbir damiru sëni la yuqaalu waxees na ni afdalul ilmi xam-xam bi gën ci xam-xam yi ilmul xaali mooy nga wattu sa jamono boo amee njaboot war leen a dundal li gën ci sa xam-xam mooy nga wuti métier moo leen dundale waaye nag bu mu tee nga gëstu say farata gëstu looy dundale sa diine waaye doo am soxna am ay njaboot war leen a dundal dem ni kat damay toog ca daara ja di jàng waaye léegi say soxna buñ bëggee luñ dépassé ku leen koy jox say njaboot buñ bëggee dund ku leen koy jox kon bu boobaa yow nga dem daara ju toog ko dafay xaraam ci yow tabaarakallah fi nga ko mën a dabaatale kay boo amee ay njaboot yu mën a dem daara nga jël leen yóbbu daara yow nag nga continuer di dem daara di gëstu wa afdalul amali jëf ji gën ci jëf ji xifzul xaal mooy nga wattu sa jamono yow mi toll ci liggéey wattul sa jamono loolu moo gën ci yow yow mi toll ci jàng wattul sa jamono loolu moo gën ci yow ndax boo tolloo ci jàngoo boo màggee rëccu nga fa tabarakallah boo tolloo ci liggéeyoon di nga mel sa bopp te danga ko rëccu kooku mooy xifzul xaal mooy nga wattu sa jamono nga koy firee waaw wattu say mbir alxaal mooy mbiri mbir waaye li nga koy firee bii mooy wattu sa jamono nga koy firee fa innahu deka lii mbir tey mbir yuqaalu waxees na ni afdalul ilmi xam-xam bi gën ci xam-xam yi ilmul xaal mooy nga fexe ba sa jamono lam laaj rek nga def ko tabarakallahu boo tolloo ci jàngal boo tolloo ci jàng métier jàngal métier waaye bu yàlla dogalee nga toll ci jàng alquran nga ni ko ba ñukk bàyyi ko naan man kat damay dem jàngi métier tailleur ba damay jàngi emprunté oto te yow yaa ngi toll ci jàng alquran wàcce goo alquran sa alquran léeragul nga ni da ngay dem jàngi tabarakallahu emprunté oto ba da ngay dem ca mécanicien yaa ngi def loo wër ko def ndaw nga jullit nga doomu jullit nga dara ñooy soogul ci yow boo tolloo ci jàng li gën fa tabarakallahu mooy nga jàng mi ngi mel ni waxtu yu jot na foofu la ñuy yemale kon darsu boobu insha allah bu ñu dikkee rek àggale fa tabarakallahu hada wa billahi tawfiq wa huwa alhaadi bi manni ila sawa'i tariq subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.